gis-gis rëy ak bew ñaari baat la yu jege te wuute ndax rëy jikko la waaye bew tolluwaay la. nit dina bew ngir xam-xam bu bari wala alal ju bari wala askan wu mu bokk foog ni moo gën yeneen askan yi. bew nag dina feeñ ci jëfi nit ki mbaa ci ay waxam ndax nit ki bew day def lu ko neex mbaa muy wax lu ko neex foog ni sañ na ko ndax alalam wala xam-xamam wala fu mu bokk te loolu lépp ak réer la ndax loo mën a am ba tax nga bew nit ëpp na la ko fuuf te taxu koo bew. te boo demoon ci hôpital yi wala ci armeel yi gis fa ku la ëppale fuuf te talatul dara ca la mu am. te bew mu bon mii moo alak Firawna. rëy nag jikko la ci xol lay nekk mooy diis rek te moo gën a bon ndax sunu boroom rek ko jagoo te ku ko ca fekk mu alak la. donte alal dina tax a rëy waaye nit dina rëy te yorul dara ndax rëy mooy foog ni yaa féete kaw ñépp koo gis xeeb ko doo nangu dëgg jàpp ni yaa war a wax ñépp dëgg xamoo te nanguwoo laaj lu ne nga ëppale ko sa bopp koo gis di xaar mu jox la cër te joxoo kenn cër ku wuteeg yow xalaat nga jàpp ne dalaa contre xeeb xelu ñépp te rëy mu bon mii moo alagoon Iblis. Sëriñ Tuubaa nee na ku xool ab këlbu ba foog ni yaa ko gën booba fekk na këlbu ba moo la gën. ab këlbu mooy xaj fa kullu man yansuru fawqal kilaab fal kalbu xayru minhu doon lirtiyaab. te bew mu bon mii moo alak Firawna te rëy mu bon mii moo tax te réew mu bon mii tax Iblis mu jëm nga ñaaw na. Saar Saadix Taalib borom Madina.